Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. salaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñuy topp Belel TV mu mel ni panneau solaire yi ngeen jàkkaar lool kii di maire Dakar muy Barthélémy Dias moo ko fi def mu nekk liggéey ba am solo mu def ko ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaa yi Massalikul Jinaan ñu ngi fii en direct Belel TV soxna si na nga def ñu ngi lay siyaare bu baax baa yaa ngi ci jàmm mu mel yaa ngi Belel TV lii leen bëgg a xam lu mu doon. waaw. mu def ko ci jumaa ji waaw macha allah monsieur le maire daal yàlla na ko fi waaw yii mooy lan andeleer yi d'accord lii ay batterie la dëgg la ana monsieur le maire moom ñëwagul mi ngi ñëw waaw ñu ngi koy xaar yow noo tudd Sali Samb technicien ville de Dakar yaa ngi en direct Belel TV waaw dañoo bëgg nag ngeen présenté seen liggéey bu am solo bii nga xamante ni monsieur le maire moo ko fi def te monsieur le maire bu liggéey rek mel ni liggéeyal na képp ku jullit ñëpp la ko liggéeyal kon nag liggéey bi ñu ngi ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla wéral ko bu baax kon ñu ngi lay déglu bisimilah. ñu koy gërëm di ko sant monsieur le maire. mu yokk ba yegg parce que moom macha allah. noonu yem si diine bi lay def. ndeysaan yëpp lay jël boole maasa. dëgg la loolu mooy rafetal. li mu def fii yal na ko yàlla fii mu nekk lu bëree bëri lu kawe jox ko. allahumma amin allahumma amin jërëjëf Belel TV mi ngi lay sant di la gërëm di sant Barthélémy Dias di ko ñaanal bu baax a baax a baax macha allah liggéey bi am na solo trop lii moom ku bëgg lu baax di nga ci kontaan ndax lii dafa rafet trop. ça va sëñ bi na nga def ñu ngi lay siyaare bu baax mu mel yaa ngi direct Belel TV moom maa ngi gis ngeen di wàcce ay panneau solaire nu bëgg na xam fan la jëm. waaw. waaw d'accord ñu ngi lay xaar ci kanam incha allah. ndax sëriñ tey nga moom leen tey nga moom moo ko gën tey moom noonu sëñ Tuubaa yaa ni moom tey nga moom te nit ki boo ko moomee ginaar ak i nena borom bi ginaar ko moom comme sëñ Tuubaa lu bëgg mën na ko am mais ci réew mi nag dañ bokk dañuy fay impôt ay citoyen la ay murit lañu sëriñ bi dañoo yar waaye sunu xel sa xam nañ suñuy devoir de citoyen waaye xam nañu tamit suñuy droit ku ñu jox suñuy droit nu sant la jàpp ku ñu ko joxul ñu sañ a jàpp suñu ñàmbur ci waaye nag moom mii nag mel na ni xam na loolu moo tax ñu koy sant ci li mu def Sëriñ Tuubaa tumuraanke dara xam nga lu taxam lépp la ko yàlla du def détail daa gis ki nga xam ni egg na ko foo xam ne kenn musu ko faa àgg mu def ko ëmb ne ko téye ku ci soxlaat na ñëw kooku dina tumuraat kooku sëriñ nee na kon yow ci teewaayu sëtu sëñ Tuubaa bi nga xam ne lii muy wax da ko koy waxal rek nee moom ko gën a moom ko gën a yëg nee na moom borom daal mën na ko waxee mu raw ne nga ànd ak moom ñëw da koy wax ci kanamam te li mu koy wax du ci weddi lu toll ni deedeewul ndax lépp dëgg la de nee kon sëriñ ñoo ngi koy sant di ko jox cantuk sëriñ bi ci lii mu waajal fii nee na am na leneen lu mu waxtaanawaat ak moom ñoom ñaar ñu jëmoon ci lii ñu fi bëggoon a defar
mu wax ci ko ci xalaatam te jàpp nañ bu fekkee ni bii ni ñu ko waxee woon yàlla dinañu dimbali ba yàgg ca lu mel nii lu ko raw dina fi am kon nag Barthélémy sëñ Mbacke yi mi ngi lay sant bu baax di sant sa naataango maire yi nga àndal di la ñaanal yàlla liggéey bi nga xam ni moom nga sumbal ko waa Ndakaaru yàlla yàlla mooy am benn yàlla bu ko defee nag xam na ni nee bu ñu jógee ànd ca barab ba nga xam ni kon la mbir mi ñuy wane nekk buñ ko xoolee ba noppi dem teg loolu ñuy wax xeer bi tey ñaan yàlla yéen a yàgg fekk niñ ko bëgg di jaay si jëwiñ ne loolu doonoon wax ci day gërëm ñëpp. waaw monsieur le maire ngi noonu di waaj a génn. Moussa dox leen dox. waaw da ngeen dox bu ngeen doxal rek day bloqué. La lampe là, c'est 18 heures. Il fait 4 tonnes. Il fait 4 tonnes. Ah oui, ah, dafa waroon a wax ni mu taal lampe bi sax commande imam waaw. dox la dox. boo leen xajoon fii boo leen defoon ñëwal nii ci kanam. waaye dama bëgg ngeen yaatal rek. là on a maanaam nga direct Belel TV Massalikul Jinaan. na yaatu lu mu gën a yaatu rek yéen jël leen ci kanam. waaw monsieur le maire ngi noonu di waaj a génn. Moussa dox leen dox. waaw da ngeen dox bu ngeen doxal rek day bloqué. La lampe là, c'est 18 heures. Il fait 4 tonnes. Il fait 4 tonnes. Ah oui,
dafa waroon a wax kii mu taal lamp bi sax xamante ne si imam waaw. dox na dox boo leen xajoon fii boo leen defoon ñëwal nii ci kanam. waaye dama bëgg ngeen ñaaxal rek. là on a maanaam nga direct Belel TV Massalikul Jinaan na yaatu kii lu mu gën a yaatu rek yéen jël leen ci kanam ngeen dox ci kanam yéen da ngeen dem ci kanam. ah defal naa ko. musal na rek. ñëw tuuti moom it ñëwal ni tuuti avancé tuuti. yéen fee kenn fa dugg. ma ne ko Barthélémy Dias kontaan yoonu murid dégg na ci yow. dox leen. parce que li nga def rëy na. Barthélémy li nga def rëy na. lan mooy capacité réelle bi jumaa ji soxla pour mu autonome parce que objectif bi mooy ñu fexe jumaa ji dootul laale dara ak le circuit traditionnel rek la war donc loolu moo waral tey ji vraiment liggéey boobu tax olof yi ne lu ñorkaat moo waral liggéey boobu yemb léegi nag ñu ñëw symboliquement ànd ci ak ñëw ñu yaa ngi dégg ñu defal ñu ñaan jox leen ndigal pour ñu mën a commencé liggéey incha allah mais liggéey bi daal ci gàttal ma ko tax a jóg mooy fexe jumaay Massalikul Jinaan ñu bañ a jooyati facture courant incha allah fexe autonomiser jumaay Massalikul Jinaan wax dëgg fa yàlla réseau de drainage jafe-jafe yu ci mënti moom du ci loru donc loolu daal mooy objectif bi donc matériel bu fi installé muy nekk ay matériel de dernière génération matériel yoo nga xam ne bu ko fasee ba installé maanaam li ñuy wax les contraintes d'entretien bu ñu xoj trop ñun ba ñuy obligé waat di ci dépensé waat ay moyens yu bari loolu moo tax monsieur le maire Barthélémy jox ñu ndigal ñun en tant que bureau municipal en tant que technique ñu ñëw def étude tey nag étude bu tàmbalee bi échantillon la bu ñu indi pour wan ko askan bi pour askan bi tam xam ban xeetu matériel lañ fiy installé donc loolu noonu yëpp boo ko xoolee joxe bi ñu mën ci Touba boo ko war bu ma ko jotee nit ko yàlla xoolal yow yaay pousse lii yow ci kanam caméra nga taxaw wala nga wàcc mu teel wàcc sa caméra dugal jàmbaar ko ci góorgóorlu donc ñu ñaan yàlla rek ak ci jàmm ba communauté mu yëpp ñu ci seen bopp inshallah bi may laaj fuuti rek laa lay laaj gis nga tamit somme bi nga xam ne ni Massalikul Jinaan dañ koy participer saa yu facture courant une valeur de 3 millions wala lu ko ëpp tey jii nag bi mu ne dox ci nopp le premier magistrat bi de Dakar dafa dem waaw loolu moom laa lay wax léegi lu rafet la defal na ko Massalikul Jinaan defal na ko cathédrale defal na ko juma Parcelles Assainies defal na ko juma Jëppal te incha allah dina ko defal mosquée Omarien dina ko defal yeneen mosquée Yoff ak yeneen donc mooy li may wax rek nit ki boo leen jiite da ngay xool li seen yitte nga nekk ci est-ce que loolu Barthélémy xam nga ci sa loxo li nekk nit ñi lan la te ñu ciy def loolu rek moo am solo nga fàttali ko li nga yor ci jullee juma ba pare kon bu ñu jullee juma ba pare nag maa ngi ñaan mbokku taalibe yi kilifa yi nga xam ne ak njabootu Serigne Touba ñi ko fekkee ñu ànd fii mu teg ci première pierre bi ndax dafa bëgg nee na ne buñ ko tegee bu altine technicien yi ñëw commencé liggéey te gannaaw yi ñu yoon lañu ci ku dem te ginnaaw nañ ko xool ay wanag ndax wanag yi di nekk am nañu lu war a jóge ci ñeent fukk ak juróom-ñett daaru ci jumaa woo ko ci lu mu bëgg lay wallaay taala ndamal diine ndamal lislaam ci pencum boppam bu dem fa di sama ci pencum boppam bi def tabax nga jàppal
tabax nga juma kenn yow Birame Fall di sama ci penc boppam mi jàmbaari Seydina Ousmane jàmbaari Seydina waaw léegi ñëpp mënuñoo duggandoo ñeneen ñi dañuy ñëw di jullee fii nañu bàyyi sëriñ bi mu dugg ci biir ak ñi mu àndal espace bi nañ bàyyi sëriñ bi mu dugg ci biir ñeneen ñi ñi mu àndal lañ koy bàyyi ñu ci des ñun ñëpp ñu jullee ñëpp mën nañoo jullee ci biir nañ bàyyi sëriñ bi mu dugg ci biir ñun ñi ci des ñëpp ñu jullee bi xaar ko ñëw nañ bàyyi sëriñ bi sëñ Touba amul morom moo jox sëñ Touba milliard monsieur le maire yóbbaale ñëpp nee na gis na ko waaye daa am lu ma bëgg wax ndaw rek dafa ni sant mi ngi sant taalibe yi waaye taalibe yi yëpp a koy sant sant gi koy sant nag li tax nu koy sant
mooy bu ànd ak moom da ngay liggéeyal sëñ Tuubaa muy jàmbaar. waaw kay jërëjëf waa Belel TV mi ngi amoon fii ci salle d'attente Massalikul Jinaan bi Belel TV jëlal ko en direct kon ñu ngi dem foofu ci kii bi ci jumaa ji pour war leen li nga xam ne monsieur le maire andi na ko fi waaw Belel TV la en direct bàyyi laaj leen tànk da ngeen bàyyi ko seen bopp Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul وبخطي يسير كل دلال